Assalamu alaikum mbok yi mang leen lay nuyu yeen ñep seen tour ak seen sante de leen jaar bu baaxa baax fu way mu neene ci adina ñu lay jaar bu baax man la Fatoumatta Rahman Kouka comme ni ma leen ko waxe won rek ne dinañ fi indi lu ess tay nak bi moy suñu first topic bu nga xamne mom lañ bëgg waxtane li nga xamne mu ñoo affect ci suñu biir kër yi diñu affect ak ci biir society tay nak li ñoo def ni PENCHA show mu nek waxtan bu nga xamne ku nek war na ci gis bopam bu la dalutit dal na sa mboka ba mu dal sa xarit wala mu dal kula jégué wala mu dal sa dikandor comme olof ndjay nim ko waxé rek dikandor dafa am axa te dikandor dina ulbeutiku ba dal di nek sax sa mboka tay nak ñu ngi waxtane ci lu nga xamne dafa very sensitive topic bu sensitive la te suma sañon PENCHA show suñu waxtaan lepp dafa nek lu nga xamne dafa sensitive parce que lolu moy ño é ci fi ci society tay ma indi topic bu nga xamne man ci suma bop sax dama na dina ma uppa doole ñuy wax né moy pédophile suñu né pédophile da nga nan né mak la ko xamne mak la wayé dafa nek di lamiso xalé yi muna am mu nek ko xamne sa setam la muna am mu nek jarbatam muna am mu nek ko xamne domi dekandor bi la mu fi nak ci biir society ñu koy dunda amna ku muy dal bur bu set amna ñu nga xamne dalon na lañ waye tay so gisee tay ñu indi ko def ko topic ñu ci waxtaan pour nit ñi jël ci yena jéego yi nga xamne du dal ki nga xamne mu koy waja dal bu ko dalé mu xam lu muy def ak naka la koy waxtane ak nit ñi pédophile yaaga na fi waye rek moy luñ dé wax suñ maami dañ daan wax né lu xew ci biir kër gi na am ci biir kër gi wurtu gene ci biir kër gi dañ daan wax né wax du am tank manam nañ leen ko sutura lu xew rek ñu ñu sutura ko mu nekkalu doy war nak parce que li nga xamne mom la ikati tay diko waxtane amna suñu biir kër amna kër bu ne sudut sa kër mu nekk kër kenen wala mu nekk suma kër wala mu nekk kër ko xamne daf ma jégué waye kenn duko wax kon nak nañ leen ko waxtane tay ñu indi ko art in the open pour nit ñi xam so di xale bu jigen dafa am yu nga xamne war nga ko bayyi xel war nga ko setlu war lo nangou dara ci adina nit ndaxé lako be mëna jël lu nga xamné moy sa taranga ëlëk parce que tay amna xalé yu bari dañ lu sen innocent té dara taxul lan ko lous lo lumay mbokk bo xamné dama nan dafa fébar wala nga nan né mag bu fébar wala nga nan nijaay bu fébar wala da nga nan né sax sa mam bu fébar té li nak suma bëggé wax dëkk ba wax dëkk ñi koy faral di def dañ dé nek ñu nga xamné ñom seen bop dañoo fébar té xamuñ la dañ fébar parce que duñ mësa nangul dañ fébar té ki koy bëgg di def dafa nek ku nga xamné dafa vulnerable manam dina nek nit ko xamné xëjna tay yow sa yaay amut cadeau ci kër gi sa papa amut cadeau ci kër gi wala amulen fa doole ci biir kër bi tay bu fekke yaangi dekk sa kër mam wala nga dekk sa kër ni jaay mu nek ki nga xamne mo la koy def amna family yo xamne yaay bi bu ko xamé sa duko wax papa ba bu ko xamé duko wax li ñuy ñëk wax moy dañu naan ah bu ko fi ikati bu ko wax parce que boko waxé ñu gënë ñu kër gi ndaysaan lolu tax mané daf té nek né dañ dé tagget ku nga xamné dafa vulnerable du mëna wax waye ndax society parel nañ fa so nit ko mel nonu ban dimbal lañ amal nit ko mel nonu parce que ki nga xamne mom daf koy def sa dafa soxla nibal suñ bëggee wax dëkk bo wax dëkk dafa soxla nibal parce que dafa fébar tan xamu ne dafa fébar wala xam na dafa fébar te du ko nangu parce que dañ ne docteur bi balam la mëna fajj nga xam luy sa fébar mën nga ko expliquer mu xam ban doomi jangoro la la jox pour nga wër waye pédophile
ken duko musa nangou ci bir keur mu nekkal lu nga xamne dañ koy nopal nopal mu nekkal lu nga xamne dañ ko jël tink ko ak siri naka ñu ne sutura ken duko wax ken duko ekati tay amna jigen yu bare bare tay ñu ci seen bir neegi sey amuñ banex seen neegi sey egg na fo xamne sax suñuy sey ak seen jikari naxar lañ ko defé parce que après jigen yo xamné dañoy tollu fo xamné dañoy sekhlu seen bop sax parce que li def leen dal té du seen fault xalé yu ndaw leen they were very young xamuñ ñu def leen ko amna xalé yo xamné nexu taw wax tay ñu ngi leen ko doon def ñu fokk né this is the right thing li lañ leen wara def dafa right pour ñom luñ wara nangula luñ wara dundala te fekk warin ko dund xamuñ parce que tay ku ci am ko xamne ku ci melni sa papa dila jëfande ko dila wax ne man ma la wara def li ken waru la ko def bu ko defé man dama sét ndax yow mud nga jigen nax la ci bi nga nekké xalel wax la façon bu mel non dama sét ndax mud nga jigen dama sét ndax ken jaar na ci yow sa papa dila foyé dila def lu ko neex ndaysan jigen naka ya gasona su ko defé yaay ji sax bu ci xamé dara dafa woné gannaaw du ko bëgg gis xajna légué légui xamna ko sax mu melni xamuko yépp ngir bëgg tok ci biir neegi seyam yaay dina tëdd ba xaju gudi di joy kèn du xam lu moy joy fekkate mu gëj gis li domam di dunda su ñëppi rafael ñun ñëpp dañoo tok naan goor gu mag bi ci kër gi rek ko mëna def so gisé ñu né pirafal ñuy ko ñu foko waxé rek nga wax né ku mag koy def parce que age bi lañ dé xol parce que légui so gisé ñu nit ki dafa fébar naka nga gisé a 60 year old mu jël xalel diko foyé mu jël xalé bu ndaw ko xamni citati citam la tek ko ci kawam diko def lo xamné ken mënu ko understand xalel xamu dara da fa fakk ne lolou lu neex la su ko defé xalé bi sa yu ñëwé su gisé mamam la daw ci ñëw tok ci koom sa yu ñëwé su gisé mamam rek jéké ko su ko defé mam bi lu muy def dina ko may minti fi dina ko may xaaliss fi dina ko may ci ngom fi dina ko diko jëndal ay yéré diko defal lu neeka waxuma né ngeen sét lu ñëpp ñu nekk ci biir kër gi tétét waye gis nga yaay ci biir kër papa ci biir kër da nga am gis da nga am setlu pour nga mëna xam li nga xamné sa doom mu ko dunda dang ko wara xam yo war lo xaar ken kula ko netali bi da fal bari na suñ bir yag na fi waye du ñangu ken wax ko tay nga nek ci bir kër bi ñuy sanjaafu sa doom nga xam ki koy sanjaafu yo mi may setan oorna ma pengne nangou loko wax lan motax nangou loko wax yang ci xalat ne duñ la gom wala boko waxe fan ngay gadu sa bagage ci dem boko waxe dépenses ya ko defal sa bop ya ko outal sa bop ken du la ko joxat parce que kër gi nga dika ñom ñola amel sa lu nekk aduna buñ tollu ni ngor dafa jeex ngor jeex na fim nek ken setatu dara te dama nan ni amna ñu nga xamne pire fall yo xamne lañ nebu wuñ ne lolu len li tax ma wax lolu moy di nga gis ko xamne mu ngey def xale lu tilim lu ñaaw lu pon yaay ji ñew wax ko mu jël advantage wala li nga wax ni tiralal ni boko tiralul te ki muy metti du ken ganaw yow kon nak pire fall da fi yaga mu ñu ko fe genné té mu nekkal nga xamné suñ togut ni waxtané ko wax ko ñu sét djégo yuñ ci wara jël ak naka lañ mëna def pour stop ko pour mu gëna fi ci suñ society bi waxuñ né dinañ ko mëna stop yépp dé way xejna amna luñ ci mëna def li yépp ci waxtaan la kon nak waxtaan bobu mo ibé ku tay li nekk na lu sensitive du ñëpp mëna tok né dinañ ko waxtané parce que tay ya ngé tok di waxtané yéna topic ci muna am ko xamne mu ngi la jégué lol
mung la mung koy def ya ngey waxtane yene topics yi muna am ko xamne yang ko olu lol mung koy def motax dama ne tem bu nit genné nit gis ci bopam ahankay te tem bu nit genné dang ci wara gis sa bop bo ci gisut sa bop rek nga xamne nekku lo diko dund ak nit ñi té lo xalaat rek foko naté rek égana fa parce que nit ñang koy dunda tay ñu waxtaan ci ki nga xamné xalé bu jigen la magna yalla mayna ko borom kër mu dem sey ngeen gis ko muy tass sey ñuy takkat muy tass sey ñuy takkat muy tass sey yo xam lo lu mo dunda xajna dundon la lu melni ci kër mamam wala ci kër nijaayam wala ci kër papam yo do ko xam man duma ko xam su ko defé society ñepp jog nan du jigéni sey kat mënuta sey jigéen bu bon la fekk nekku ni dafa nek jigéen bu bon fekk xigni amna lu moy dunda waye li moy dunda kan la koy xiyal kan la ko wara wax xalé bu ndaw bi nga xamne mo nek ci bir kër gi diko dunda xalé bobu nonu tay lolu mu ng koy dal mu daw wax ko nit ñu ne ko tejeel sa gemeñ gi nopil fi bul ko fi wax fi du waxoy kay bi du deuga da nga mëna fenn motax nak ki nga xamne yow bul xolati ne ki suma nijaay la suma papa la suma mam la yow ki nga wara xol moy de victime moy xale bi dafa metti mak kelifa di jëfëndiko xalé bu ndaw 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 ko xamne xamu dara ci adina xal amna ñu nga xamne febar nañ febar bu nga xamne dinañ dem ci xalé bu nga xamne 5 years la am légui la jamono dox sax be koku suko defé sax dinañ oké nañ ko yobbu ci loi waye nañ leen waxtané li suñ jamono mami koku duñ ko yobbu ci loi dañu jël affaire nañ ko sutura sutura amna fum jak waye amna fu nga xamne jagufa fason bu melni jaruta sutura tay dang day lajjat sa bopa sutura na sutura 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 ba yaq suma dom nda jaral na lako sutura na sutura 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 ba yaq suma njabot nda jaral na lako parce que fason bu melni gis nañ ko ci kër yu nga xamne dina fa xew papa bi ne yaay bi waru ko wax mu jog ci ko mu daldi indi problème ci digënté papa bi ak yaay bi ahankay façon bu melni amna fa su ko défé nga gis né yaay bi ak papa bi duñu amati jaama ci kër gi because xamnañ né mam bi mo koy def su dé papa ko gor ki la su dé papa papa bi la yo bo moytu sa sey mëna ci tass bo moytu sa sey mëna ci tass parce que duñu bëgg wax bobu mu ecc ci kaw dañu nan téralal wax bobu nonu su ko defé yow yaay yang ko dunda papa bi tamit mu ngi xula ak yow way mu ko dunda parce que nit rek la ta domam la way situation bim ne ka tax ci fim de ka tax bu fekke mam bi mo mom kër gi bu fekke mam bi mo joxe dépense bi bu fekke mam bi mo amé doole kër gi kon pedophile bu day ni mam bi am 60 something years dina continue def xalé bobu lolu te ken du ci mun dara gis nañ fi ce research gis nañ fi xalé bu nga xamné dina mak sax be faf nop mamam wala mu nop papam wala mu nop nijaay bi nga xamné moko don def lolu parce que dafa fakk né ki li ma don def dafa right li ma def ni momako wara def gis nañ fi ay papa yu say say wala nijaay yu say say nga xamné ñom dañu olbeutiku sax wax xalé bi né ko damay sét ndax mut nga jigen damay sét ndax ken demut ci yow na xeyla lurud né lurud jeex pour rek bañ nga wax ko nañ len ew ñu ibi suñ boti teñ xol tay amna xalé jigen yu bare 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 tay li ñoo dunda buñ la ko waxon da nga nané dedet li mënuma ko gum nek ki dundut li ba mo nek xalel te fekk dunda nako moy lima wax amut fum koy joyé amut fum koy waxtané parce que kenn duko deglu kenn duko gum
façon bu melni motax xalé yu bari dañ lose sen self esteem amatuñ confidence sen bopa di nga gis xalé bu jigen bu taru rafet bi melni jinde ma sha Allah fum top ñep nan akamo rafet fum duga ñu nan ma sha Allah wali ci bir xolam bi mom rek ko xam xajna dunda nako yo boko gisse nga nan ko dafa rafet bo gisse nga ne ni mo meuna santé way li la naxare ci mom nga always da nga nané amul confidence ci bopam ni mo ñak confidence té fék liko ñakalo confidence xamuloko meuna am dafa dunda lu mel ni ci bir kër gi niñ leen try ñu gënë façon bu melni suñ bir kër li parce que li ni warta nek lo xamné dañ ko wara nupandupal warta nek lu nga xamné dañu nan lañ leen sutura li nekul façon buñ wara sutura amna yu nga xamné lolu dañ koy sutura way yi nekul warta nek sutura parce que yaangé sutura façon bu melni té yow as yaay sa xol mu ngé tok yaangé sutura façon bu melni yow ak papa sa xol mu ngé dok da nga nan dé sax mo gën sa dunda lepp ngir sutura ngir bañ ko wax jotna pour ñu waxtane façon bu melni parce que amna xalé yi goor yi nga xamné dunda nañ lo xamné ah lu doy war la taxna seen biir ne gi sey amna lu bare bare mu fa xew té duñ ko mëna wax parce que goor lañ dunda nañ ko dama daan tok di dégg am ñi wax naan buma nekké xalel suma mam defon na ma li nga dégg ko xamné dina la né buma nekké xalel suñ min daan defon na ma li suñ kil lolou yeb ci xéti pi dafa la bok parce que comme nima ko waxé rek ki nga xamné amagut fukki at ak ñaar 12 years old amagut ko so gisé ma tane 12 ci xalé bu goor amagut ko nga jël ko di jëfëndeku ak mom gis nga fi adina la amu daral fi amut dina am ko tok nan eh so démé li amut way dina fekk amna xalé bu goor bu tok di fatel ko né bama amé 10 years old wala bama amé 9 years old suma mam defon na ma li suma tante defon na ma li wala suñ gan ba defon na ma li suñ bindan ba defon na ma li amna lool yépp ci xéti pi da fay la bok té jamono buñ tolu ni nak ngor mo jeex ñu bari dañ jaay sen ngor ñi tay ñi ma bëgg waxal nak fim nekk ni moy ñi nga xamné xam nañ né ki jëfëndeko sen dom bu jigen mak la xam nañ ni xalé bu jigen bi moy indi dara ci bir kër gi motax mu jarar len ñu bay xalé bobu nonu mak diko jëfëndeko ngir lan ngir xaaliss wala ngir lan doole ci liggey kay ba wala ngir lan lim len mëna defal wala ngir lan génné rek bu ko jaay sen dom amna mu or la né kilifa bi ko bëgg di jëfëndé ko xalé bu am 13 14 12 la yow sa bopa nek kilifa di mam di nijaay di papa nga dal di yoni xalé bi sa su né nga diko yoni ci kër kilifa bobu nonu diko yoni yoni lu te xam lan la fa dé dund bu fa démé bu ñëwé wax la ko amna ñu bon da nga digam la hay bul faalé onku la ñomé xaliss bu bari wala dara xalé bi dafa dal di délu fokk né li dafa right neexut be neexut yow mi nga xam né yow parent nga yow mi bay sa doom am 15 years old muy am far bu nga xam né mu ngi am 50 upwards amna fi fi amu dara lu fi amut fi afrika amu dara lu fi amut ci bir adina yow sa bopa bis biñu teyé pire file bobu yow dañ la wara teyé parce que yow sa bopa yow lay wara gëna tecc sax gënaaw yow lay gëna wara tecc dan koku nonu parce que nak nga alawé nit di def lolu sa dom motax ñu ne ngora jeex dafa am lo ño xamné alel adina daf leen jaral lu nekk ci adina man lima de wax rek moy after effect bi ngeen de faté di nga nangou ko def lolou nonu sa dom
ni dina nek yarlu wan ci biir kër ñi ko def façon bu mel nonu do mësa wax parce que lan yarlu wan la mom moy yarlu wan bi lu mu wax ci biir kër bi du doon diga lu mu wax rek ñu no xut diga dafa bëgg tas kër bi nekul nit ku bax tay xalel mu ngey mak bañ papaam di defal papaam dara xalel la ngey mak respectut yaayam xalel la ngey mak du defal ndeyam dara ñun society ñu naan ni mo bon du defal yaayam du defal papaam fekk yow xamul lo lam dundu won ba mo nek xalel xamuloko té ba légui nit ñang ko dunda ba légui xalé yang ko dunda té ba légui kën du ci wax dara yépp ñu naan sutura tay di nga gis ko xamné gan gu joggé benen dëkk ñew amana ñu naan tubab ñi naan ñu né african sax way as long as né nekut gambien joggé na benen dëkk mu ñew rek gan la ci réew mi di nga gis mu ñew pomp xaliss bu béré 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 ci biir kër bi ñu bayiko lu ko neex mu def ci biir kër gi daf ko orné ko mom gan bobu nonu dekk bam joggé orna ko or yalla né mënu fa nekk ben xalel bu am fukki at ak juroom parce que tay jamono buñ tollu ni di nga gis sa dom mu am fukki at ak juroom mu am taxaway wénam geena bo simé sa bodais mu sol ko bo simé sa dagit mu sol ko yow sa bop yaay jël sauve naturel bëgg na gudda jox ko sa dom té mu orné 15 years sak la am ngay ko push muy dem ci tubab bi mom tubab bobu nonu wala gan gogou nonu ñew ci dëkk bi or nako ne ko li mo def ni mënu ko def dëkkam bu ko defé dëkkam ñu tecc ko way parce que mën na mo ñew fi jaay la doole jaay la xaaliss wala lo mu sta gis legi legi mu wala lo mu sa gis sax rek nga jaay sa ngor kon pedophile bor bu nekk la nekk nak lañ ko gëné suñu society ndax war nañu way bo ra bay nit ñi ñu jël de excuse ne awma doole motax mënuma li motax lilé tax lélé tax lolu de excuse li am ba am moy xalé bi nga xamné mom la lolu nekkati dal muy victime bi koku nga wara gestu gannaaw ta bayiko xel yang koy yaxal élégam té élégam bu yaxo yow sa élég yaxo xam nga luko waral du focus lu bari bari du ko mun nañ len xolaat ci biir kër gi ñu jël ko ne gas nañ ko sul ko nekut luñu wara sul yi passé na yag na waye tay nañ len ko waxtane yow mi di ma sétan bu fekke pedophile mu ngi seen biir te survive nga ko te mu ngi dund ba légui war nga ko wara muna wax bu fekke lo dencion sabir xol bi la musulo ko watane ko watane ko li tax nga war ko watane moy ki nga xamne dafa def façon bu mel non moy nima la wax ku febar la yo boko waxut daf ko continuer dina ko continuer diko def dina ko continuer diko def mu ko def te duko musa bay parce que ken musuko expose mota dafa jot pour yow mi nga xamné yang koy dunda wala dundon nga ko nga wax ko nam la ko mune def lan mo la orné fofu la ko stopé duko defati ken mu ko def ba légui fébar la té fi suñu society fi ci africa amuñ fajam faj bi moy wax ko watané ko mu daldi ci gis bopam daldi ci am gatché daldi ci rus say ko bëggé defati sax dina xalaataat parce que dina xamné nit ñi xamé nañ mako légui bu ébo sa yow xalé bi ñu dal di la wuy diné da ngay fenn waxulo dëgg du gëna fi gëné na fele da nga bëgga yaaxa dara nit ki rek da nga bëgga tass kër bi yow boko waxé ñaan ñetti yoon rek nit ñi xam way ma laal fo xamné tam dafa sensitive puis da faal so gisé tay muy continuer amna xalé yo nga xamné tamit ñu ko nangul len dañ leen ko def ñom ñu sutura sen bopa bëggun ken xam ko
waye ñu use ko as an advantage to get anything they want luñ bëgga pour ñu am ko ci ki nga xamné mo la nekk diko def xalé yi légui technology mo graw dinañ gis sen mam di len ko def ñu record ko dinañ gis sen nijaay di len ko def ñu record ko gis sen papa di len ko def ñu record ko kon nak yow yaay bi ci kër bi sa yo digaté sa dom mu disrespect papaam wala mu disrespect mamam wala nijaayam su waxé mu nako yow xam nga bëgguma wax suma waxé rek tay fi tas ku wara xam lan mo taxale bi di wax lolu la parce que mu na am ñu ko def lu nga xamné warign ko ko def mom mu jël that opportunity because mu ngi amé that video fakk né tay lima bëgg suma papa dina ko am luma bëgg suma mam na ko am luma bëgg suma nijaay na ko am parce que ma ngi amé evidence né daf ma dé jëfandiko yo 15 rek nga am yo 14 rek nga am yo 13 rek nga am li nga amé non sa téléphone bi it is sick war lo nangu ken ku la ko def it is your evidence pour nga woné né yang ko dunda ñu ngi la koy def but don't use it to gain halis from sa papa from sa mam from nebo bi from kenen ak kenen lu ñaawa ngi ni parce que nañ moy li ma len wax fi ci adina topic bo ekati rek fuko romba aga nako parce que ligi xale ligi ñom tamit dañ képebul bayuñ dara ci topic soko ekati so koy waxtane waxal li nga xamne fofu la nit ñi di focus way fi nit ñi xalaatu tam wax ko parce que tay ñu ngi focus pitafile maga ko def goor la mag la goor la faté nañ ñi jigen sa dina ko def xalé bu goor faté nañ ñi xalé bu jigen tamit dinañ ko ko def mu jël ko diko use pour get something out of it bu tombé na xalé bi complot ak yaayam yaay bi nekk ku say say they use it against you to get anything they want from you ndax lolu lu war la ma édalé ci nak xalé yi jigéen yi nga xamné sen morom yi ngey ñëw di len joy di withdraw di len wax né man suma papa daf ma def li man suma mam daf ma def li man suma nijaay daf ma def li ma ngi lay ñaan yo xalé bu jigéen bobu waxal ak sa papa ak sa yaay mi nga xamné yow duñ la ko def nga won len né Fatoumatta mi dé dañ ko def li ci kër gi su ko défé ñu xolaat mbir bi bu baaxa baax dugat nak ci ki nga xamné yërlu waan la ci bir kër koko ka musa sonna ak sonna té pire faal na nek ci bir kër gi def ko jëfandeko kèn duko bayyi xel parce que mom mo fa amut yaay mom mo fa amut baye amut kèn kuko jappalé ci bir kër gi kon dafa nangu ñu def ko liñ koy def momi duko wax parce que yar lu wal la tay bu ko waxe ñu fatale ko dembam fatale ko nek fatale ko neko yar lu wal nga ci bir kër gi ñu won ko neko yo do fi dara suñ kër gi nga ñew bu ka tass legi pirafile di nga gis mu nek ak nga xamne kilifa la am ligeyam bu baax di wacce ligey dem ak ñew wara sikhlu sax pour def ko xalé bi nga xamne ni ko indi ci bir kër gi pour mu nek nimbal ci bir kër gi di nga gis ko xamne ñu ko indil xalé ci kër bi pour mu dimbali ci param xalé bi nekk yarlu waan ci biir kër bi ko xamne xalé bi ay 13 14 15 rek la am nga gis borom kër gi mu ngi jëfënde ko xalé bobu non ci biir kër gi te kenn duko xam xalé bi du mëna wax ci kan la mo dem netal ci yow mi nga xamne yaay goor ci biir kër bi ya ngay jël lolu as an advantage ñun tamit amna yena sagan yu nga xamné aspirant dinañ ko sagan ben ñu bay pirafile yi ñu get away with things like this li tax ma wax lolu moy ñun duñu amuñ sétlu duñ xol di nga gis né yow gan dina joggé fenen ci adina ñew nga dalal ko mu doon goor ci biir kër gi ngay bay sa dombu jigen muy daw ci biir kër gi ak drossi neen yarami neen 8 9 years 10 rek la am nga koy bay muy daw ci biir kër gi yow xamulo ndax gan goko ñew ci biir kër gi ku febar la nga bay ko muy def lolu gan gi ñew xalel dañ bëgg gan muy ñew di tok ci kawam
gad gi mu ko risu diko xecce diko def yenay di ci out filin di pleasure bopam te gane rek la la gane si yow do ko baye xel parce que ñun amuñ setlu ñun dañu nit suñ amé gan nga nek ko xamné dañ nan yurop nga joggé dañu akki li jombana ko mënut ko def nga am gan mu nek gan bu am xaliss nga ne jombana ko mënut ko def ñun duñ setlu sa relationship bi nga xamné gan gan ko bu ko am ak suñ doom lolu ñun suñ sagan la lolu yépp yokana pita fal ci suñ biir ngir ñaka setlu rek bis bo xamé sax né gan bu mu koy def da nga bay mu dem da ko dakh ci kër gi né ko buñu wat tétit ñun ñu né dañ tollu ci jamono bu nga xamné dañ bëgg li nga xamné mom lañu gis ci réewi tubaab ñu diko def ñuy ko jàng diko indi fi ci suñ réew li nga xamné lu bon la ñu dindi ko li nga xamné lu bax la ñu roy ci way ci réewi tubaab fassou mo minou sa gan bu ñewon sa kër def bu mel nonu sa dom wax ko kër ak bis bobu nonu police yi ñoy gene ci gan bi ci bir kër bobu nonu parce que dinañ ko tecc way fi dañu baye mu dem lu nekk ñu nopp neppal ñu baye mu dem sa xalel sa dom sa jarbaat xale bi nga xamne yarlu waan la tankam bari ci kërin nebo bi te ñi dekk ci kër bobu ñi ci upp doole yeb ay goor lañ sa xel warna ñaaw bu ñaawutit war nga bayyi sa xel di xol di xam waye ñun fofu tamit sagan nañ fa duñ nango xol duñ nango gis mu nekkalu daw yaram comme limako de waxe kon ñun pedophile tu bare ci Africa ci Gambia bi tay ñun tam plein nañ ci part aspirants légi nak lañuy def nak lañu waxtané suñ doom yi nak lañu waxtané suñ jarbaati muy goor di jigen pour wolé né li dafa am afak né ñu bari ci suñ society niñ ko fi mëna génné moy dafa simple moy tok waxtaan nañ leen di waxtaan ak suñu ay doom fokk na né topic yu bari yuma fay indi ci dina wax lolu lu bari bari li yépp lu ko waral tay diñu affect ci society moy ñaka waxtaan ak suñu ay doom diñu waxtaan ak ñom muy man muy yow ak kenen ak kenen ñun duñ waxtaan ak suñu doom ñu ngi jappané amna yena issue yu nga xamné buñ ko waxé suñu doom yi rek ñu ngi lenay lor xali yi dañ tombé ak jamono bu nga xamé technology moy seen papa moy seen yaay social media moy seen papa moy seen yaay lo len jangal fek xam nañ ko be pare lo len jangalut fek xam nañ ko so legui li nga len meuna jangal moy bul maragal kay ngay waxtan ak man ma xam ci lo neka ma xam ci li ngay dox gis nga xalel boko firile sa kanam yatal ko indi ko sa bop da nga gis ne façon bu mel ni bu ko nare dal dinañu wax lako té tamit dañ leen bayi leena nañ leen bayi suñ doomi suñ ñëwé di ñu wax ñu naan leen da nga faraw da nga mëna wax yow lu nekk ya ko wax gis nga xalé bobu nga xamné dafa boblé lu nekk moko wax lu nekk moko def gis nga bës bu ñëwé indi la façon bu mel nonu bu fekké gumulo ko yi bay ci sa xel parce que mëna am lu démé nonu mu koy dal waye bo bëggé japp rek né da nga bari wax lu nekk ya ko wax lolu xewu it's a one off ki deful la dara gis nga one off bobu nonu pedophile duñ dey bëgg ak kulen xamal gis nga one off bobu mu def ko sa dom bi one off bobu la mo def ci kerne bobu sa keri mak sa keri raka nañ nangune pedophile dafa am nañ nangune am nañu am mak yo xamne pedophile len nanguko ca ba muy teyal parce que mu ngey lor sa dom nañ nangune papa yi nek pedophile dafa am nanguko ca ba muy teyal parce que mu ngey yaax sa elegi dom nañ nangune pedophile dafa am te nañ nangune mu na am suñ mam la bo bo gina bon ma get bo xamne
yo mag nga nga xamne yo li dess rek pour ñu tekkal sa pouce tia ba bare tout nga jël xalal diko foye ci num la nexé nañ nangou né dafa am fek nangou loko ya nge lor sa dom ma delu wat nak waxat lako tay jigen mu ge dundal nga xamne ci bir neegi siyam amu fa banex parce que li luko dal la li lu mo dundala li dina dem bem fokne saxne lolou mu don dunda mo gen li moy dunda tay parce que gis nga ko xamne pedophile la daf de meuna play with your emotions meuna play ak sa mind bi façon nit yo dañ dey very manipulative te bo len setlo be setlu wat len nek na ñi ñoo ba xamne ñu bax len ken gënut len waye it yep ci setlu la waxu ñe nak dañu tok suñu biir kër yi ku tok suñu boori doom ñu xol la be suñu buti rot wala nga tok suñu boori doom ñu naan gisul wonam ko defé won amna lu nga xamne tam bu fa nekkut bu ko fa indi amna lu nga xamne tam bu fa nekkut bu ko setlu bam nekk fa di waxtan rek la dañuy édenté di waxtan li nga xamné ñu ngi mu ñoo affect parce que xejna xalé bobu nga xamné mu koy dal mënu ko waxtané comme dafa melni manam ma ngi fi tok tay as yobanté la xalé bi du ko waxtané comme dalon du ko waxtané tay dama ko dé faral di wax li tangé tok rek ñu ne ñak na bëkk lam du xew ñu dafa xaru musu lo xamne tan mu xaru li yëpp mu ngey xew fi ci society tay di nga gis nit ñu naan né mu ngey ñialu bu ñu jëlul nak asan excuse parce que amna ñu xamne bobu topic benen fan la dina ñialu parce que ñom daf leen neex di nga gis nit koy ñialu da fekk mu ngey ndialu fekk amna luy ñuul lu tilim ca ba moy ndaw di nga gis tay xalé bo xamne mu ngi taxaw ci mbéda di jaayu wala bu jaayu wut sax ci mbéda bi mu ngi joggé ci family bu baax joggé ci kër bu baax ay wajiram nek nit ñoo xamne ñu baax leen nga gis ko tay mu nta tok ben place kër gu nekk dina fa dugga goor gu nek dina dem mom tindak mom fek amna lu mo dund ci bir keur gi lo xamne munu ko wax ken fek amna lu nga xamne papa mung ko def ci bir keur gi munu ko wax mama mung ko koy def munu ko wax ni jaay mang ko koy def munu ko wax amna nu moy deme nebo bi mung ko koy def munu ko wax wala gan gi ci keur gi mung koy def munu ko wax su ko defé dafa fokk de it is right tay suñ ne mak jël xalé bo xamné dafa am tatinjes diko fayé diko def façon bu mel nonou niñ waxanti deug nga wara xam fofu né mak bobu nonou xejna jël na ndawi xalé bobu nonou wallahi fek jël na xali ndawi xalé bi kon nak li nek na topic bu nga xamné waru ñoo tok rek sétan ko li mu na fe tok tay ba ëlëk ñu diko wax té du jeex waye kon lima wax rek ndigam pencha monsieur dafa nekk lu nga xamné lu ess la dañ ko indi pour waxtaan li nga xamné mo ñoo affect fi ci society té amna nu mo démé in the future xejna dinañ bëgg di open line ci su ko défé nit ñi call di wax seen xalaat bi dafa nekk nak suñ show bu ess mu nekk suñ first topic yeen ci askan bi yeen la dess bu fekke bu nga ngeen ko te bu gamu continuer bo len ko dimane rek dinañ ko continuer dinañ ko indi di ci waxtaan te am ci ay gan ño xamne mën nañu waxtaan ñom ci li ñu gën ko yaatal parce que lu yaatu la xejna man lima ci xam diko wax lu tuti li xejna amna ko nga xamne dund na ko sax ko xamne xejna mën na fay tok ci 6 bi bene bes waxtaané ko ni lolu lañ bëgga ku musa dal nga ñew tok waxtaané ko wa society buñ tollu ni di nga gis fasak bu melni mu dal la do bu ko feñ do bu ko ken xam ko xam nga lu ko waral yaangi nan naka la mo society di gisee li yeb bok na ci li tax ki nga xamne li mu ngoy dal du ko wax changes dafa wara am ci changes bu na re am rek fokk
kenn jël bopam def ko as a sacrifice nga nanguñu saga la nga nanguñu xass la nga nanguñu dekkal la fuñ la wurtu dekkal waye da nga wara wax li ci yow li nga dunda pour ki nga xamne dunda guko mu janga ci te bañ mu dal ko ñu wax ci li nga xamne moy solution bi and the solution mu ci seen loxo yeen man duma mëna xam solution bi yeb xamna ne fi ma waxe li tay ñi sétan tay dañu di nga gis ku naan ay way naka lay mëna kolé pour duga wax parce que façon di topic yu mel ni xamna ne ñu bari bu gëna ñoo wax waye yow fofu nga tok fim neka ya wara work on solution solution bi moy lan bay suñ xel tay waxtaan ak suñ doomi te ki nga xamne moy def façon bu mel ni fok rek ñu expose ko expose nekut ne da nga ñew social media nga expose ko wala nga def yene you did it waye fok nga dem to the right channels nga dem to the right people nga yobul li fiñ ko wara yobbu pour nit ñi xamne li ñu lañ koy def li gëna metti ci adina a 13 year old ko just this period am sa mam di la foyé jël sa ndaw yaq sa adina nga mak yang ko té sa bir xol bi musulo ko bëgg wax nga mak gisun la nga dem dikulo defulo dara ñepp xamne xale bi xamnañ ni jankala mëna nekk nga sey yow sa bop ya nga yakarne jank nga wara mëna nekk fekk foyonto nañ la be te dafa am ñu bon yow mi xale bu jigen bayil sa xel sa yaram ya ko mom sa papa wurta foye say wen sa papa wurta nekk di lambatu sa wang sa papa wurta nekk di nga ci sa cieri mu diko foy wala dila def yene dedit bagn ko sa papa bis bu la ko defé nga ne ko bul mako defati sa mam def la ko nga ne dedit ne bobu def la ko nga ne bul ko nangu sa yaram la it is not right li leng wara teach suñ doomi li leng wara teach ki nga xamne yarlu wan la li leng wara teach ki nga xamne doomi nebu la li leng wara teach ki nga xamne taf ñu jégué pour mu xam ko pour mu stop ki nga xamne mu ko koy def ne ko dedit ci lima xam ci lima understand yow war lo ma def façon bu mel ni parce que yang may lor yang may yakal suma elek nit ñu ngi dundalu metti metti parce que yang ngi dundalu neex rek waru tammi ne dundul lolu metti ma ngi fatelaku amna ben time mari don ben article in the UK mu daw yaram am ben xale bu jigen sey ak ko xamne fana millionnaire la won tuba bo xamne millionnaire la xala bu jigen bi dem ba ci fana 20 zami wala 30 zami mu xamne limo dund dafa metti muna tut ko dund parce que fortnane waji dafa ñewon fi takako jaay family bi alel wala dafa am alel way bam ko don taka very young age la family bi nangul ko ko dama ko ri don nak ci lolu fana domestic violence duka in xale bi mënatu ko dunda mu dem court bu ko tassé bi sayu ne da fay tassé bi jikat jine duma nangou du gëna fi gëna ne fi biñ démé be calculer ñaata yees la am ak jikat gi ñaata yees lañ sey lañ understand né waji pi da fay la parce que mom bi mo taka janxa bi at a very young age la taka janxa bi li xewon moy daf ko indi won UK jappé ko asné janxa bi help la won or something like that pour buñ understand am ma ridaton benen bo xamné koku bu mu také xalé bi daf ko indi di ko noba ci noba public bi ken xamut bi koku am 18 similar to the other one ñom ñep dañ leen noba bi ñoñu am 18 ñu dok la na taka wayé biñ démé bi investigate ñu xamné ñi biñ leen indi ñi di leen foyé under age lañ bay leen sen xel ngin jël jaay sen ngor di jox sen doom yi nga xamne waru leen lañ ko jox ngir lan amana xaaliss tay nita ngay ñaka way yalla nga ko jox bakenam bul jaay sa ngor dig la fi metina bo amul amulo metina way bul dara jaral nga jaay sa ngor xale bobu tay
muna am xeyt na yaayam xeyt na papaam te ñun duñ ko xam tay ko xol ci biira biir gisuma ko ko dunda te deguma ko ko dunda way def ma orné bo outout amna dina am ko xamné sa mam wala sa papa foyal ton la ba nga nekké xalel be you will end up growing up falling in love with papa bu la jur wala mak bo xamné yena bok ak nday ak bay wala sa mam bu nga xamné mo jur say wajur nga nop ko parce que mom nga xam mo la ndik xamal adina xalel amna lu nga xamne boko koy def da fane lu neex la da fek neexut xamut ne liñ ko def ni neexut liñ ko def ni baxut ci niñ ko ko defé la fi afrika moy lima don wa alia lan lañ am pour ku nga xamne pedophile la bu fekke europe la da djéjël pedophile ñu put la in the system pour élégue sibir yo fo mëna dem fo mëna dëkk ko mëna waxal system bi dina woné né ki pedophile la daf dé jëfëndé ko xalé yu ndaw ndaw waye fi digam ñu gëss sutura ña nga xamné ñom ñoy jëfëndé ko xalé goma suñu system bi dinañ am system bu mel nonu bu woné né diw sangam dafa jëfëndé ko xalé duy sangam li lé té society nañ leen dé bay tamit di jël yénaay su suñu loxo because we take the law into our own hands parce que wax nañ né ki jeufandou na ak man mu waral nit ki djel lo bi ci loxom dal diko rey wala dal diko dor wala dal diko gagne nagn len put the law in place nagn len recognize loi loi boko recognize moñu meuna dimbalé gennen ñu façon bi ci sun society parce que tay dafa djel rek ben nit kuñ def façon bu melni loi taxaw xexal la nga dal diko win suko defé kiko don def wala kiko waja def mu moytu ko why did it ñun dañu jël loi tek ko suñ lox ma delu wat ci nga xamné père ni nga xamné dañu dem ba nga xamné yobu nañ mata sa loi ñu dal di withdraw ne duñ continuer lolu dafa tax li du gëna suñ society ndimbal bi ci suñ loxo la neka ñun ño wara dimbalé suñ xariti xalé yi ño mëna dimbalé suñ doomi xariti ñun ño mëna dimbalé suñ dëkkandor yi ñun ño wara dimbalé suñ bopa tay orna mané vidéo bi bo leen ko sétané Q TV li ngi na sétane bo leen ko sétané Q TV dina ekati xol yu bari yow mi pi rafael bi sax dina la laal fi ma la laalé moy di nga fatale ko di nga come in contact with li nga defone in the past if you are doing it still di nga ñew in contact with reality ne ah xana ki man lay wax yow mi nga xamné façon bi dañ la ko def di nga tok xolaat sa bopa xalaat fu sori nga nan ne ki dafa melni man lay waxal li dina e li don nelaw motax bi bu e li don nelaw passé na mën na am kala ko defon sax gañuna pour nga xil sa bopa nga relief sa bopa bo deklo video bi fi ci Q TV li nga wara def moy call sa yay explainer ko kan mo la ko defon waxal ak sa ay mboka nagn ko xam nga leen passé na waye lolu mën na la dimbalé pour nga free parce que yangé dundal lu metti ñu def la lu metti ba paré nga denc ko sa bir xol bi bo nekké yangé sey nga bolé ko ak njabot bi bolé ko ak jëkër gi bolé ko ak liggéey kay gi kon yangé dundal lu metti free yal sa bopa dama dé faral di wax né in life you have to forgive yourself té naka ngay balé sa bop axa moy nga nangul li nga xamné mu ci sa bir xol bi di la sonal di la gëtin nga nangou ko génné boko génné wul ak lu lay lotu lay gañ la té bu féké dang ko mësa dunda
def ko lo xamne war nga mo na tok ak sa dom waxtan ak mom wax ko ko wax ko ne li dama ko dunda wax ko da science yi mo wara moytu wax ko ne ki momako defone dafa wara xam yo bo muntax muna am bi sa dom mo lay waxal parce que li mu ngi suñ bir ñu bañ ko recognize waye mu ngi fa suma mbokay delo wat len sen xel ganaw te xamne yene nge dundalo sen dom yi lu metti yene nge xamne sen dom mu nge dunda fason bu melni ngeen jël 6 gi rek tok ci ban cey jokk fokh ngeen juk ci 6 bobu nonu pour sa elegi dom moy li mala wax xejna yo xamulo way xejna sa dom wax na ko nit li mo dunda mu ngay yak bir negi seyam li mo dunda mu na tax togu ci bir negi sey li mo dunda mu na tax munu ta nek ak gor li mo dunda mu na tax xet na gor ta xamuloko kon li def fi jeex dañ ko wara stop te niñ ko mu na stopé rek moy yeen recognize it acceptal na la am la ni ñang koy dunda bayi len xel sen ay dom so amé dom mu jéké jéké commencé di withdraw activatu lan dan tété fatuko di teju ci bir nek bu ko tata wax ak nit ñi ko amone xoram nga wara xamné dunda lu amna lu moy dunda lum la waxut lijeenté ko ca ba muy gaaw lu ko moy yu xu dina joggé fang ko fogé wut moy lima dé wax rek xalé yi amatuñ day amatuñ bay xam nga lan lañ am internet bi moy sen yaay moy sen papa ñoo ñoo may fanan ñoo ñoo may éw bala ñoo éw ne assalamu alaykum papa bala ñoo éw ne assalamu alaykum yaay boy internet bi lañu jika xol lan mo fa nek ci lan la sen xarit nek lan la sen xarit di def di nga gis xalé bu ndaw tay ay mor mom nan ko tiaga nga te foy ka yo yeguloko yo aspirant yaangi tok ci bir kër gi parce que hijna dafa dem explainal nit ne ko suma mama ma def li xali yeb oyé ko ciaga ci bir kër xali la fa dund lu metti xam nga moy lan xali la ngey dund ñuy ko def façon bu melni mu ñew diko explain diko wax nit ñi ñu nan dafa bon ni ko gis ni ciaga la dafa daanu won ci ko mama mak dafa daanu won ci ko papaam dafa don bëgga def li papaam xali bu jigen dina def lolu nañ ñen xolaat suñ bop bu baaxa xali bu jigen ngey taxaw ni suma mak daf ma def li ñu wéddiko di nga gis ku taxaw ne pédophile ñu ñoo naan dafa dof wérut ci saasi dekkal la fo dekkut li ba kañ lañ koy continuer li xajna amna luma ci mëna wax am luma ci mënuta wax sutra bi ñoo wax sa fak naane man sax suma bop ma ngi koy def parce que tay bu doon ne tubab la dina dugga fu nga xamne xajna duma ken du expect ma dugga fa why because of sin culture fiñu joggé daf la dé limite pour nga wax li nga wara wax topic bi nek na lu 10 nak du ñëpp mëna tok waxtané ko li nga xamné dafa affect society bi and its reality lu am la kon nak moy ni ma leen ko waxé rek bay leen seen xel bo len bayut sen xel do len gis waye bo len baye sen xel di ngeen gis li lor sa dom muna am ci yow lay joge nit ñi ñoo soppeku nit ñi guma tut yalla di wax jerejeef ci yama bachili mom mi nga xamne moy borom amerique non la koy oyé yama dal moma solal ciubu rafet bi jox mako ne ma solal designal ko bopam di jay ciubu rafet rafet yi moma ko jox ma sol ko diko wax jerejeef bu baakha baax di wax adja salon nak wa adja salon di len wax ne jerejeef ñom tamit ci makeup bi ak musour bi contant ci ñom bu baakha baax ak suma sponsor ci tamit di len wax jerejeef
contane nañ bu baaxa baax suñ ci jappé rek dina dem comme ni mako waxé won rek ci commencement bi bu fekké né wax nañ fi lu nga xamné waruñ ko fé wax ñu ngi djégalu bu fekké nak wax nañ mel lu nga xamné war nañ ko wax fi di ñaax ñep ñu jang ci té tassaré façon gi vidéo yi muy dem ci adina té ngeen koy sétane di ko repeat download dañ ko lu nekk mu na fay xew moy nima ko waxé rek pench mi show fi lu bes tax la fi rek lañ koy waxé suñu boss la jeri jeñ jëf kon digna leen dajé ba benen yoon man la fatoumata koka pench mi show